mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di am mbégte bu baax ànd ak yéen ci chaîne yi di Focus Actu am mbégte bu baax a baax itam ci liggéey bu am solo bi nga xam ne Serigne Abdou Karim Mbacké Fallilou daal di woon na koy sant taalibe yi ngir ñu ruujal ko tooli Touba Bogo yi ci loolu nag ci biir ruuj boobule ñu dooroon ko dimanche le 7 mai 2023 ci biir liggéey boobu nag amoon nañ ci waxtaan woo xam ne séqoon nañ ko ak Serigne Mbacké Niang nekk jërbaatu Serigne Abdou Karim Mbacké Fallilou nekk ku jàpp lool ci liggéey bi nekk ku taxawu lool presse bi itam ngir yembalal leen bépp liggéey boo xam ne ñu ngi koy def macha allah maanaam gis nañ ci moom makaarimal axlaa bi Serigne Abdou Karim Mbacké di woote. kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax Serigne Mbacké Niang moom itam yëkkati na ay kàddu yu am solo daal di koy wax ci jëmm ju tedd ji di Serigne Abdou Karim Mbacké Fallilou. waaye itam naka noonu la ko yëkkatee wax ko ci maamam di Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké kooku mooy Serigne Mbacké Niang xam naa dañ leen di digtal kàddu yi nga xam ne Serigne Mbacké Niang yëkkati na ko ginnaaw liggéey bu am solo boobu nga xam ne doon nañ ko amal tey ji nag ñu fàttali leen ne mooy ñeenteelu bés bi waaye nag waxtaan wi ñoo ngi koy amal ci ñaareelu bés bi ñu teelu kàddu yi Serigne Mbacké Niang. kontaan bu baax ci ngeen laaj ñu dara loo xam ne ñun dara lañ ci te li tax ñu doon ci dara lu dul ndigalul Serigne Touba loo xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal moo ko joxoon mboolem murit yi ni nañu bàyyi sow bi te dem ci penku bi doomam ju baax ji di Serigne Abdou Karim mel ni ndigal loolu moom da koo teel a dégg ca démb ñëw ba fi nga xamante ne mën naa ne la fi la suufu Bogo yam ca penku ba mu sanc fa ay tool yooyu nag lim ci jublu mooy dimbali jaamu yàlla yi ci ñu am fu ñu mën a liggéeyee Serigne Touba waaye tamit jàngale ci fitiiru Touba fi Touba jëm bu ëllëgee kenn umpale wut ne lu baax loo gis ci kaw suuf si ci Touba gi lay mujj mu mel ni ki nag Serigne bi xam-xam boobu la amoon moo tax mu ñëw ci penku bi woo fi mboolem murit yeeg taalibe yi ñu fekk ko fi mu am fi tool yoo xamante ne ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha jaar ci Serigne Abo Madiana mi nga xamante ne mooy sëriñam dafa joxe woon ndigal ne murit yëpp nañ ruuj tool yi Serigne bi sof ndigalam ci ndigalu sëñ Mountakha daal di joxe waat ndigal ñu ñëw ruuj tool bi yëpp. tool bi nag tool la boo xam ne tool bu yàgg ci loxoom la boobu ba léegi mi ngi koy wagar ak di ko defar waaye na ngeen yëg ne lim ci bëgg jubluwu ci dara lu dul yërmandey jaam ñi ak ñu am fu ñu mën a liggéeyalee Serigne Touba liggéey bu sell. dañoo wax nag ni ab sëriñ ca ba démb di baax liggéeyu tool lañ ko xamoon moo tax sëriñ bi nag woo ñu ci liggéeyu tool yi ndax moom ci loolu la nekk ñu nekk ci ànd ceeg moom waaye bi mu ci woowee murit yi woowu leen ci ba pare toog ca këram wala mu woo leen ci ba pare ne ak njabootam toog leen ca kër ga dafa ànd ak njabootam ay doomam ay jarbaatam ay sëtam ak ñëppam ñëw ci liggéey bi te noonu la koy defee at mu jot saa bu santaane liggéey kenn du ko fi jiitu beneen bi ci des kenn du ko fi mën te it dana sàmmoon teg liggéeyal Serigne Touba sànq dama dégg ci añukaay bi ku ko wax ne tool yi mel nii day wax dëgg yàlla ñun mosuñu koo gis mu ne ko ndaxam tool yi Sëñ Fallou kay nii la war a mel ndax tool yoo xamante ne wax dëgg yàlla xéwal yi yaatu na yaatuwaay boo xam ne foo ko takk rek wees na ko sëriñ bi moom lépp lu laal ci sëñ Fallou rek bu sañoon mooy gën leneen ni keneen noonu lay doxee ci sëñ Fallou loolu daal mooy liggéeyu tool yi ñu nekk ci ak donga yi nga xamante ne donga laxasaay yi donga tarbiye yi mu leen fi tarbiye waale di leen fi yar di leen fi jàngal liggéey di leen won nu ñuy liggéeyal sëriñ Touba ànd koog taalibe yi ak njaboot geeg ñëpp ci loolu lañ nekk moo ma nga ne ca kanam ànd koog ñun bu subaa it mu xëyaat ñëw rek ba liggéey bi di mel niñ ko yaakaaree waaw jërëjëf sëñ Mbacké macha allah kàddu yu am solo yooyu xam naa sax dañu koy résumer ci benn question bu ndaw rek ndax yaa ngi ci liggéey di dawal te xam naa ne lii pas-pas dong nga ko mën nekk di dawal oto ba pare yaakaar naa nangoo def émission loolu pas-pas la te Cheikh Mouhamadou Fadal rek a ko mën sëñ Mbacké tey ñu gis sëñ Abdou Karim Mbacké ci beneen facette sëñ Abdou Karim dañ ko gis ci beneen facette maanaam niñ ko gisee mooy tey mu ñëw ci tool yi ak mbégte moo xam ne yàgg na ko indi nag maanaam waaye nag la ca gën a neexati mooy tey ndeysaan mu jël ñun ñi taalibe yi bokk ak ñun añ
teg ci nag woo ñi nga xam ne tey ñoo di ay mbokk kii ay taalibeem ay mbokkam ndax ay taalibeem ñooy mbokkam tey waxtaan ak ñoom gën leen a soññ ne leen lii ngeen nekk maa leen ko gën a xam. waaw ndax moo leen ko gën a xam wax na dëgg ndax moom dundam gi yëpp ci Serigne Touba la juddu ci la yaru ci la màgg xamul lu dul Serigne Touba te kenn umpawul na njabootu Serigne Touba liñ leen di njëkk a def mooy jàngal leen alquranul karim te duñ ko jàngee fenn fudul ci daara te daara yi it dañ leen fay jàngal liggéey te liggéeyu daara yi la fa am weesuwul dara lu dul liggéeyu mbay kon sëriñ bi ci daara yi mu nekkoon lim na ko sànq lu mën ñetti daara bu nekk jàngal nañ ko fa liggéeyu mbay moo tax sànq bi mu nekkee ci tool yi mu woo mbooloo mi daal leen digal loolu ñuy wax aw waaroo muy jël wenn waar song ko rek topp ko di dem ba mu daanu ñu jëlaat weneen waar ñëw wax na leen ni maa ngi leen koy sant waaye na ngeen yëg ne maa leen ko gën a xam loolu la ci jublu mbay rek la xam ci loolu la nekk te it ku ko mës a xam ci liggéeyu mbay nga ko xam du fii rek la mës a am ci tool sëriñ bi am na ay tool yu yaatoo yaatu ci barab yu nekk yu fasanti ko yu bari waaye lu ci nekk day jékki-jékki rek rafatale ko ñeneen daal di sanc feneen am na ay toolam yu nekkoon fële ca Ross Béthio daf ko mujj maye ña fa nekkoon te jotoon na faa defi tabax ak lépp may ko pël ya daal di ñëwaat fii waaye xam nañ ne daal li mu mar ci ay tool jàpp nañ ne fii ci suufu Touba Bogo suufu sëñ Fallou bi fii la ko nar a mandé waaw loolu daal mooy liggéey tool yi dernière question waaw loolu mënu ma ko ñàkk bañ a laaj muy Ndindi la Cheikh Mouhamadou Fadal njëkk a sos ci ab dëkk dégg naa itam loolu itam te xam naa lu wër la mooy Touba Bogo la mujjee sos ci ab dëkk mu ñuy jóge Ndindi ci taaw la ñuy jóge ñëw ci caat dellu jóge ci caat dem ci taaw Mbàkke loolu lan Sëñ Mbàkke loolu lan nga ñu ci mën a indil comme ay kaddu ak itam mbootu Touba Bogo ak mbootu Ndindi ñu jeexal émission bi waaw ndax sëñ Touba bi muy sant sëñ Modou Moustapha ak njabootam gi yëpp ñu sanc ay dëkk wër Touba te bu ajuma jotatee ñu bàyyi dëkk yooyu ñëw di julli si ci jumaa ji sëñ Modou Moustapha moo tontul sëñ Fallou moo wax ni sëñ Fallou de kon Mbàkke dajee naag sa tawféex ndax moom fekkoon na mu sanc ab dëkkam ba tuddee woon ko Ndindi loolu dafa dajeeg sëñ Fallou da cee dajeeg tawféexi Serigne Touba dafa fekk xalaatu sëñ Touba boo xam ne moom la amoon mu jiitu sëñ Touba ca xalaat ba lu jiitu mu leen koy sant fekk moom ma nga ca loola kon Touba Bogo Ndindi la njëkk a sanc ci dëkk Touba Bogo la mujjee sanc xam ngeen ne sëñ Modou Moustapha bi mu fi jógee sëñ Fallou li mat ci jumaa ji yëpp ci loxoom la matee waxoon naa la sànq ne la tool yi bokkoon na ci li taxoon mu sos ko nekkoon di fi liggéeyal sëñ Touba lu fi génnee mu yóbbu ko liggéeyale ko Serigne Touba jumaam ju tedd ji nga xam ne dafa bokk ci ndénkaane yi nga xamante ne waxoon na leen ne sama jumaa ji na doon seen yitte waaw mu bokk ci ndénkaane yi nga xam ne it ci loxo sëñ Fallou la yàlla dogalee mu mat goo xamante ne egg na ba mu jullee ko lu yàgg soog fee jóge kon loolu mooy toolu Touba Bogo yi waaw jërëjëf waaw jërëjëf sëñ Mbacke Niang am nañ mbégte bu baax ci moom ndaxte yaakaar naa lii itam yombul kilifa la macha allah te nangul nañu émission bi di dawal nangul ñu émission bi loolu nag bu ko defee da koo def ngir Serigne Abdou Karim Mbacke def ko ngir Cheikh Mouhamadou Fadal ndax yaakaar naa ne bu Cheikh Mouhamadou Fadal soxlaa wala Serigne Abdou Karim Mbacke soxla ku soxla da ngay ñàkk de barke Serigne Fallou bés ni ki tey nag yaakaar naa ne wane na ko moom njàmbaarteem saa su nekk mu wane ko ci tool yi jàppale presse bi taxawu leen ba amuñu benn jafe-jafe nag kon Mbacke ñu ngi lay gërëm bu baax di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax chaîne bi di leen jaajëfal bu baax di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal boobu ba léegi jërë ngeen jëf